acca bàkk ba jib na ma dikkati yootu kon yéen a kaay groupe des médias tribune yéen a kaay Mame Thierno Birahim Mbacke de mu ngi say dénkaane ay kàddu bi sa njëkk nee na président Macky Sall ngal la waay na nga waxtaan nag ndax nanu ko jëfe goo gis nanu ko waxtaanee moo sa jiitu kon ngal la waay waxtaanal ak askan wi ñaar Mame Thierno Birahim nee na ngal la waay Ousmane Sonko ak njiitu réew mi nanu àndaa xub daal kay nanu àndaa xub daal te dalal xelu askan wi ñett Mame Thierno Birahim ci yéen a kaay groupe des médias nee na respect nag faw mu am suñu institution mën a ñeent ci Mame Thierno Birahim ci yéen a kaay groupe des médias mu nga cay xam le ni kon fii nu toll mbirum politique ak yenn détails yi ngal la waay nanu ko teg ci suuf nag jëm ci Bougane Gueye Dany juróom Mame Thierno Birahim mu nga cay xam le ni doomu ñey la kenn du ko ñaanal rëy nañu ko ñaanal rek gudd fan kon duma def loolu di ko ñaanal Mame Thierno Birahim daaneel ay kàddoom Al Muntaxa ci yéen a kaay 24 heures yëkkati dafa de xalif général kullu murid nee na la xew sa Inde neexu ko de neexu ko benn yoon ay jullit ñu leen faa néewal doole di leen fa buntu xataal ñu ne déeta waay ñu jël sunub yonent lu leen neex ñu teg ci kawam te ba fii kenn waxul gouvernement bu Sénégal ne pat Serigne Mountakha Mbacké nee na pataaral gi ci président Macky Sall ministre des affaires étrangères moom waxi noppi loolee ci boppam moom a yéem waaye lii duñu ko bàyyee noonu lu nu dul bàyyee noonu de moo di réewum Sénégal mi ñu bëgg soppi def ko aare nu defante ak tàppasanteex kobasante ku mu neex rek woote sam ndaje l'enquête ni fatwa waroot na de dogal ba jib na gouverneur bu Ndakaaru moo génne bataaxal di sa xam ne ni kon fii ba 9 juillet juróom-ñeenti fan ci weeru juillet kenn dootu fu nangu am ndajem propagande mbaa du Alassane Sall dafa bëgg tere kon manifestation bi Yewwi Askan Wi laaj ba sampu na réew mi quotidien nee na arrêté bu gouverneur bi de dafay xam ba taal wax su dee benn bokk yaakaar nag nangu nenu kon bàyyi seeni manifestation waaye Yewwi Askan Wi paree gunu de yootul source a Yewwi Askan Wi wax waa wàllu nee nañu nag bataaxalub gouverneur bi de duñu ko tontu déedéet kàddu yi bojo bojo la tontu gaa ngi ci kanam rendez-vous bi le 17 lay doon juin dinañ xam ndax dañuy woote wala déet doy sëkk nag réew mi quotidien nii le risque d'instabilité de augmente d'un cran critique yéene kaay nee na mbir yi rapport de force lay doon ci diggante gouvernement bi Yewwi Askan Wi yéene kaay bi nee na lu mu ci man ci doon de maître Moussa Diop jàppale na yeewi na boppam de ci Yewwi Askan Wi wan na leen gannaaw gàddu nay dëbësam ba noppi joxoñ baaraam Khalifa Sall Ousmane Sonko nee na nag Khalifa Sall moom doxalinam doxani dóor fayu la te daraay nag jom fulla ak dignité lalu ko yéene kaay bi nee na bu nu fàtte it ni kon Mansour Sy Djamil ak président Macky Sall toog nanu waxtaan ca Paris tënk nanu seeni kàddu mbaadu moom it day bëgg yeewi boppam critique yéene kaay ne lu mu ci man ci doon de bu nu fàtte ne kon feex législative yi de juróom fukki fan képp moo ci des Pape Moussa Fall ci tribune yéene kaay di sa daan xaafu Ousmane Sonko xi ñoñom nee na leen de fii ci réewum Sénégal gisuñu ani lan mooy tere ñu tëgg législative yi Souleymane Ndiaye S2D ci l'évidence di ko ca feelu nee na opposition bi xam ne kon wane nañu seen ak cuune ak seen ak tële tax ñu ne kon élection yi du fi amee waaye nag bu yeboo rek ñu tëdd te xam ne dañuy nax seen bopp Abdou Khadir Sanogo ci Walf Quotidien nee na bu nu nax kenn nag fitna gi ñu gis muy raam fii ci réewum Sénégal bés bu màggee ba taxaw bu yeboo ñu xam ne réew mi dana tàkk jëppét nag Lat Diop ci l'exclusif nee na li ma woote moo di lu ëpp tuuru kay lu ëpp tuuru ku nu may lépp nga jël lépp nag jàppal ne kon baadoola dikkal na la te ki lay mat fayewoo bëgg continuer bi yeboo nga signe moo xam ne am ngay ba njaaka màttul képp nag Lat Diop nee na nag Ousmane Sonko xi taalibeem dañoo desub yëngal seen bopp feesul lu samay kàddu Lat Diop mooy wax nee na leen mérité wu leen tontu waaye dinaa leen tontu ndax seen i menace ak coow li ngeen nekk bi yeboo ngeen xam ne yëngalul kenn nag Vox Populi ne Lat Diop de mayul dara Ousmane Sonko ba noppi taxawal na mouvement am lépp tuuru su fekkee mbaalaw bu Lat Diop dana woon kon bëggul gis raay bi jàppal ne Lat Diop mii de bëggul gis benn yoon Ousmane Sonko ndax nee na lépp tuuru dóor fayu te dëkkab dóor fayoo koy tas ndaje mën woote woon ñu waroon koo tas jàppal ne kon tey ji lañu koy tas banam ndaja la moo di procès bu Boffa Bayotte faatu bakken gu sakkan gu amoon ci àllu Boffa Bayotte Sud Quotidien tey la tey de altine tey ji la verdict bi di rot René Capain Bassène ak ay ñoñam bés yéene kaay ne kon verdict bi tey ji lay wàcc njabootug ñañu faatoon nee na ñu nag ngal la waay na yoon def liggéeyam Idrissa Seck ci alerte nee na Habib Niang neexul ba neex bu ñuy wax politique fii ci benn dëkk ñaari gaar jàppal na yaay chef kenn mënu la fee jéggi ma yootu l'observateur ma sekk waxtaan ak nag xalif général Kulu Ñaseen Cheikh Mahi Niass xalif bi dikk na ci médiation ga mu defoon ca Soudan am ca ndam tolluwaay Mame Baye Niass ci àdduna bi wërngal képp dikk na ca tolluwaay politique bi fii ci réewum Sénégal Cheikh Mahi Niass joxe na sa xalaatam ma yooti libération ak kawtéef ga fa am loxo dara ci na gémmiñ de Serigne Assane Mbacké xel kom noonee lañu koy woowee de nee na jàngkat la woon ci ay conférence ndekete yoo nag moom ab réseau la yoroon ay xale yu góor saison 17 ans ñoo sa nekkoon moom Serigne Assane ak kaka daan jàngal ca conférence yi ak seeni complice teg nanu leen loxo de laaj ma ndax lan ndax dañu doon yàkkataan xale yi mbirum pédophilie kay si kanamu enquêteurs yi nag moom Assane nee na lii tay ko wallaay mu ngi leen koy jiiñal na tay ko dañu ko liggéey te ki liggéey moo ko gën a xam mooy waa ji seen noonu lañu koy woowee xam na ko te jéem na ci lu ne nag faju na fu ne dem na ba Gàmbi ngir faju waaye terewul fu mu gisee xale bu góor rek xelam da cay dem ci yàkkataan jàngkat ba nag moom Jimbóor yi noonu lañu koy woowee dugguleen ñu jàpp ko ci lu nu mel de kay ndax mas nañu ko jàpp mu def ci kaso bi juróomi at ndax lu nu mel tey ñu tegaat ko ci loxo ba jeexale yéene kaay groupe des médias tribune nee na tani naa micro yi maa ngi leen di tàggee ajaratu daba booy seetkat bu mag bi surtout maam Kumba Lambaay sa tëngéej ci seetkat bu mag bi surtout la daaru bu Dakar kay surtout Kumba Kastel sa Gorée si maam Jara sa Yoof maam Kumba Bang sa Ndar surtout maam Tulli sa Bargny borom
Daba Show ci Sen TV def na showam gu mujj ci kaw suuf tàggu na leen betti ñëpp nag ñu ñaan yàlla xare ko àjjana jàngeen jëf ci teewlu. jëf ci loolee sax lañu daal keppe bi la jotaay xibaar Yacine bu fekkee jàppandi na mën nañ wàcc ci tali bi.